ngi nii ci poste bi garage Dakar maa ngi ci poste bu garage Dakar Baye Fall kar nañ ma taal nañ sama oto bi ma yoroon léegi nit ñi vidéo bi nga xam ne dañ ma ko tuumaal nit ñi tey jural na ma lu ne léegi ñëpp a ngi fi ñu ne dañ may rey taal nañ sama oto bi ma yoroon. mbokki internet yi seetaan NDC TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor lu doy waar moo xew fële ca Touba fële ca ancien garage ki nga xamante ni moo di Noble ñu xàmmee ko ñu ràññee ko lool ci réseaux sociaux yi ginnaaw bi nga xamante ni nag Baye Fall yi doon nañ amal ay toj-toj ñu ngi seen place yi ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy ambulant yi nekk foofu ca Touba. moom nag mu defoon ay vidéo doon ko ñaawlu ñu comme ni ngeen koy gisee ne ci image yi moom mu bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo feeñoon ci vidéo yi doon ñaawlu jëf jooju nga xam ne Baye Fall ñi ngi ko def di xam leen daal loolu du dëgg du yoon ginnaaw ni bi loolu jàllee ni tey jii nag moom mu romb leen ak otoom ñoom ñu daal di koy dogaale taal li nga xamante ni moo di otoom muy jëf ju ñaaw a ñaaw moom sax buñ sukkandikoo ci ay xibaar police yi ñoom ñoo ko rawale ndax Baye Fall ñoom li doonoon seen yéene mooy ñoom ñu daal di koy jël ñoom sàkkal ko pexe waaye oto boobu nga xam ni yoroon na ko moom mii nga xamante ni moo di Noble ñu ràññee ko lool ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi muy def di reetaan loo nit ñi nekk tamit ambulant nekk dóorkatu waar ñu def ko jëf ju ñaaw ji saaxee alalam taal otoom loo xamante ni teg ko fenn ci jëf jooju nga xamante ni ñoom doon nañ ko def mu doon ko ñaawlu ndax li ko waral mooy daf caa loru loolu moo waral daal moom gars yi def ko nii Sénégal nag moom lii dañuy laaj ba xam lii moom man réew la ñu nekk ana droit ba nit ba citoyen mën a dogaale moroom citoyen nangu war waayam taal ko ñu wax nga ni yow bakkanam nga soxla lii daal mbokk yi nekk na lu doy waar kon Noble ñu ngi lay masaw bu baax a baax xam ni dëgg moom mooy njëkk waaye dëgg it mooy mujj ñu ngi lay masaw bu baax a baax lii moom doy na waar lool waaye nag jombul ni dinañ ci ñëwaat ci yaatal waaye métti na loolu ba fa métti yam wax dëgg yàlla mais ñi ngi koy masaw bu baax a baax di leen sant di leen gërëm woy leen di abonné fii dina leen toppal xibaar boobu jërë ngeen jëf.